Mergaliai, sugudei foi fanan. Luyag degle, motax ñu tamule. Xarangi yagna li de dole xella. De pipi ngene xalle. Li yalla bur xale. Sini mbir dakale. Lenu du ko te xale. Lu tollu ci ñetti ati. Ngen bokku ben xala. Modou ko lu reuyul da nga newul. Ko jaxal mon nga ci xale tay ba ñay bi jaxal na ma modou. Doli wat sen bobu ay garat ñu dem dem fan dem parcel city modou lo jom ja la bari dem hey dem fan dem parcel city xarañ lo su bere da dem ni dem fan dem parcel city modou lo jom ja la bari dem hey dem fan dem parcel city xarañ lo Tay ba ñay bi jaxal na ma modou su bëré da par sen neex é ñu bëggé sey modou papier président patnali wina mayra yak su jigen amina ma fa goti na len en avant ligé bi sel no yori mi rafet na mission bi matna tayé ni gi egg na cheikh jam xolam hey ya bëgg modlo dal ba mu jeex cheikh ya ko def ene dan koy wax cheikh fi ko fi def lu bax ñu waxal la ko cheikh jam yo grand cheikh jam bro winko se jëf ci mo gëna reey kingom yalla na nga siiw ba atu honkom ndax mo ni waxu seen ndong Génération xarañ fatti wu malen xarañ family depuis gamni di bëgg bagal senoy ngir modou xarañ lo wa parcel jobulen modou meena dinañu fecc lo dañ koy gëm xamne dañuy fekk ci lo Mbolo moy dole waye xarañ mo ñu bolé ño bax